réew mu nekk ay doomam ñoo koy tabax xam nga naal yi may gént nii yëpp suma âge mayetuma ko de suma fi mais génération bu ndaw bi lay préparé ne lii moo leen war li ngeen war a tabax amuñ industrie bu doy mais suuf ak ndox lañu am donc nañ dellu ci suñ suuf yi nañ dellu ci suñ ndox yi ndax réew boo ko bëggee tabax bëgg ci génne mbay doo def dara alors fokk économie gu réew bu dëgër ci mbay mu dëgër lay sukkandiku te yaakaar naa ne Sénégalais bu ñu jéemee seen suuf li leen yàlla may suuf su barke la ndox mi leen yàlla may lu barke la te pourtant dañ ko war a jëriñoo pour ñun dañ ko war a jëriñoo itam pour suñ développement réew dañ ko war a jëriñoo pour suñ développement réew bu ko defee su ko defee loolu ci bokk na ci may gént pour am ko pour Sénégal ñu am mbay mu dëgër moo xam ne dinañu doyal wala suñuy tàllal suñu loxo ci biti di ut buñ taxawee suñu bopp mën nañ koo am te loolu nag génération bu ndaw bu bees bi nga xam ne jàng nañ am nañ xam-xam am nañ expérience buñ ci dugalee seen loxo vraiment dootuñ dugg ci géej gi ndax dinañ am lu leen doy wala si géej gi waaye nag su fekkee yàkkamti nga am xaalis yàkkamti nga am àddina yàkkamti nga am xaalis mu dugal la nga fàtte sa bopp da ngay gën a réer rek il faut nga dellu si sa bopp xam li ma am lan la man loo xam ne man maa ko moom su ma bayee fii suuf Sénégal saxal ma maa ko moom su ma yëf la ak fu ñu ko mën di bayee nañ ko bayee Taïba nañ ko bayee Diourbel nañ ko bayee Ndia fu nekk fu ñu ko mën di bayee rek Sénégalais moo ko moom Sénégalais moo koy jëriñoo moo tax ñu wax ne al foog ñu mbay moo xam ne duñ ko emale fenn duñ ko emale ci dugub ak gerte ak basi rek mais lépp loo xam ne suuf mën na ko génne dinañ ci jéem a góorgóorlu pour suñ suuf si génneel ñu ko ba nga xam ne dootuñ ko uti feneen te loolu ñu koy géntee buñ ko amee Taïba ba nit ñi gis ko moo am ni ñu ko bëggee bu ko defee Sénégal yu bëree bëri dinañ ko roy buñ ko rayee rek jeex réew mi dal di taxaw ci li mu war a taxawee yooyu dañuy bëgg yooyu dañuy gént